asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi bi nu agsee fii ci Daaru Minam Taïf ci tooli sëñ Moustapha Mbacké Mouhamed di liggéey boo xam ne da ko sant njaboot gi di liggéey boo xam ne ab gor la ginnaaw bi nu bàyyeekoo ci kër Cheikh Madiba dañoo agsi fii ci dalub kër sëñ Mouhamadou Sylla Ñaaxeen ngi sant bu baax fekk nañ fi jëwriñam sëriñ Ahmadou Sylla ak sëriñ Jili Xuma moom sëñ Abdourahmane Xuma ak mboolem njaboot gi ak taalibe yi ñu doon leen nemmiku ngir nekk gi ñu nekk fii ci tool yi waaye di jëfee ndigalul sëriñ bi ñëwoon fi nag keroog alxames tombeek 4 fan ci weer wi ba tey jii di gaawu juróom-benni fan lu bëggoon rek ñu gaaral ñu liggéey bi fu mu jot a toll ak li ñu dëkkmal luñ ci yaakaar ndax amul kàdduy sant wala kàdduy soññee yoo xam ne war na bàyyi ko ci sëñ bi jëm ci taalibe yi ngir mel na ne liggéey bi yaatu na lool te bari na te taalibe yi yëguñu ko dëgg-dëgg yëg te waajaluñ ko ci matériel waajaluñ ko ci dund waajaluñ ko ci itam ay njëfandukaay te loolu mel na ne aajo na ab soññee boo xam ne bi dana bàyyi ko ci sëñ bi jëm ci taalibe yi ñu bokk déglu ko incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ok ñu ngi leen di nuyu te leen siyaare di jottali ay kàddu ndigal yu jóge ci turu sëriñ Ahmadou Sylla mi jawriñ di Cheikh Moustapha Mbacké Mouhamed Daaru Ñaaxeen ak sëriñ Jili Xuma rakk yi sëriñ Moustapha Xuma Ngalik suñ borom dogal ñu bokk ndigal lu ñu benn dal bu ñu dal fii ci numéro 8 ñu ñëw ci liggéey boo xamante ni si Cheikh Moustapha Mbacké Mouhamed moo ko santaane muy liggéey bu yaatoo yaatu boo xamante ni si gor la ak déj gor ak déj nag du liggéey boo xamante ni si bu woyof la bu yaatu la kon ñu ci soññi góor ak jigéen mag ak ndaw ñi nga xam ne si waajan nañ bëgg a ñëw te ñëwuñu ñu ngi leen di woo ñëpp ñu kenn ku nekk boo xëyee na nga loo mën a jàpp na nga ko bàyyi te ñëw ci tool yi ba liggéey bi mel ni ko sëriñ bi bëgg ñi nekk ci tund Mbakol yu yëpp ak li wër sedd kër lépp te aju ci sëñ Abdou Xuma ñu ngi leen di soññi ñëpp nañ maase ñëw ci tool yi ànd ndoog liggéey bi ba liggéey bi jeex ba mel ni ko sëriñ bi bëggee kenn ku ci nekk delluwaat ci yitte yi ndax duñ fi jógee duñ ko woon ginnaaw te liggéey bi jeexut buñ fi doon dëkk itam liggéey bi duñ ko woon ginnaaw te liggéey bi jeexut kon kenn ku ci nekk ñi ñu waajan ñëw wala ñi nga xam ne dañoo ñëwoon dëppaat na ñëpp ñëw ci tool yi toog fi ba liggéey bi jeex ñu delluwaat ndax xam nañ ni yaatu na lool kon nag ndim yaatoo te li gor ak déj yi bokkul ak mbàcc ak jëri gor ak déj mënee su ko def ci benn fan ak ñaari fan surtout loo xam ne ay 20 kilomètres ak nangam yu tegal mënee su ko liggéey ci liggéey ñaari fan ci gor ak déj defam liggéey bu metti la kon nag képp ku bokk ci ku sa ndigal di bàyyi koo Ñaaxeen ak li ko wër rek na nga xëy ñëw ci tool yi ñu àndandoo liggéey bi ba mu jeex ñu delluwaat ci yitte yi di dégluwaat ndigal ñu sant nag ñëpp di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatulah. bokk yi lii lu tuuti la ci lu bàyyi ko ci lu bari ñu jëlee ko fii ci dal bi nga xam ne moo di dalu Daaru Ñaaxeen waa kër sëñ Mouhamadou Sylla Ñaaxeen kon ñu ngi soññi mboolem taalibe yi aju ci kër gi ñoom ñëpp ñu xam ne liggéey bi bari na lool te yaatu na te liggéeyu déj ji loxo yi kese da ko dul def kon yitte woon nañu mbooloo ñëw fi te mbooloo muy ñëw itam muy indaale ay njëfandukaay rawatina nag lu mel ne baramiin rawati lu mel ne ay pikk ak pelle carré loolu daal am na fi njëriñ lool te ñu xam ne lu fi liggéey bi gën a yàgg ñi fi nekkoon di seen doole seen kàttan di gën a wàññeeku ak la ñu waajaloon ci ab dund ña ca kër ga buñ ñëwul fekk si leen fi mën naa am danañu fi yàggaay woo xam ne bii wax dëgg yàlla dana metti lool si ñoom te it yaakaar nañ ne ndamul sëñ bi lañ bokk bëgg ñun ñëpp kon buñ ko mënoon liggéey ci benn fan moo gën wala ñaari fan moo gën kenn ku nekk nag bu toogee yaakaar ne mbooloo ma xajuñu ci liggéey ba jeex na loolu day tax liggéey bi du si mën a jóg te mbooloo mi lu ñu ñëw kon rek doyul ñu ngi leen sant leen gërëm ci leen soññi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh